farata la wala déet sunna la wala lu ñu sopp la wala bokk lu dagan la tu benn farata la wala sunna la wala mustahab la wala mubaaxa la ndax jullit yi ànd nekk benn farata la wala déet sunna la wala lu ñu sopp la wala bokk lu dagan la wax jooju nag tey ñuy fàttali jullit yi rek ni ko sëñ Babacar di waxe ñu wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin yàlla nee na Seydina Muhammad deel fàttali ndax fàttali dana jëriñ jullit yi ñuy ñaan yàlla yi fi jaaroon yal na fi yàlla jaarale bu tay bi te mu raw ko nag ñuy sant nag daayira bi yëpp di sant tund yi yëpp di sant waa dëkk bi bu baax a baax sunu waxtaanu tey nag waxtaan la woo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax dañu toll ci jamono boo xam ni ñi ko dëkke ñi dëkke jamono léegi waxuma ñi dëkke woon jamono ci ñi jàll waaye ñi ko dëkke léegi ñëpp kenn ku nekk da ngay daw sa morom kenn ku nekk ci ñun dogoo nga ak sa bokk kenn ku nekk ci ñun boo weetee lekk sa mbokk jamono bii ñu toll koo gis àndatul ak mbokkam koo gis dogoon ak mbokkam te bu weetee lekk mbokkam lekkante pire moo nekk ci sunu jamono te ñuy ay jullit nag la ñuy tuddee sunu bopp ay jullit la ñuy tuddee sunu bopp waaye ndax ñu ne wala déet loolu ku mu dem ci sa xol nga dégg waxkat ba naan alxayru kulluhu fi ittifaaqi yiw ak foo ko mën a wute ak foo ko mën a amee mu ngi nekk ci ànd nekk benn waaye ay mu ngi amee ci taqaliko seen góor gii mooy kan gële borom mbaxane mu xonq ma le nee na ma da Tijani njaga man de yow lay alamaan duma alamaan Lamin Kanji duma alamaan ñi ci des xaaj Mahamadul Mansour nee na xadiisu taxaabu li taalufi saxiixan wa kullu mri'in yujzi ala qadri kasbihi wa ma ahlaka almaaduna aw maadina illa tafarruqun wa ma ahlaka almaadina illa tafarruqun fa xarraqahum sarfu samaani bi shubhi sëñ Mansour nee na xadis bi nga xam ni Seydina Muhammad moo ko wax ne na ngeen soppante te tàppoo nekk benn ne bu ko defee nag nee na cam su nekk sëñ Mansour si radiyallahu taala anhu nee na loo fàggu rek ci ngay amee ëllëg moo tax bokk yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naat ñu nee na ñu weesu woon li leen alagoon du dara du dul tàqali ko ñàkk nekk benn lislaam nag dafa woote ni nañu ànd nekk benn nañu xamante nañu miinante nañu moytu tàqalikoo nañu moytu wuute nañu moytu noonoo bu ñu demee ci alquran yooyu yëpp danañ ko fekk waaye bala ñuy dugg ci thème bi ñu am fu ñu jaar rek fu tuuti fi ñu jaar fu tuuti mooy li ëpp ci réew mi li ëpp ci réew yi tàqalikoo nañu nekk ay kuréeli kuréel wuute nañu te wuute gi du wuuteeg xam-xam wuute wuñu ci xam-xam bu doon wuute ci xam-xam muy jàmm waaye sunu wuuteeg bakkan la waaye teguwul ci xam-xam
bu fekkoon ni wuute rek ni alquran kii dafay jàng laa taxsibanna kii di jàng laa taxsabanna kon kenn ku nekk mën naa dem bu fekkoon ni ngir imam Malik ni mu wuuteeg ngir Shafii wala ngir ni mu wuuteeg ngir imam Ahmad Hanbali wala Hanafi ñu ne kenn ku nekk tënkul ca la neex ni tariqa yi wuutee waaye ñu bokk lu ñuy jëfandikoo nag tariqa yi dañu wuute ci tur waaye ñoo bokk laa ilaha illa allah ñoo bokk astaghfirullah ñoo bokk allahumma salli ñoo bokk kenn kuñ koy defal muy rasulillahi yàlla kon buñ ne la boo demee bu sax ñoom dañ naan la chartu tariqati li tariqati la li cheikh sartu tariqa bi ko moomu sëriñ bi la koy jox moomu ko kon bu la ko sëriñ bi xasee ba jox yaak mooma ci bokk yam boo jëfee aw yoon bu jëfee aw yoon bu bàyyee dootul aw yoon boo bàyyee dootul aw yoon kon ñu toll ci jamono nag tey la lan tey la dimanche démb la lan samedi barki démb am na imam yu fi nekk di jiite juma imam yu fi nekk di jiite juma dama bëgg rek ñu yëkkati seen loxo ma xam ñaata lañu imam yi fi nekk di jiite juma waaw kooku day jiite juma kii di jiite bokk leen juma bokk leen bu ngeen di jullee lu ngeen di wax allahumma sawwi sufuufal waaw wa allif bayna nga di ko wax waa Tiwaawan di ko wax waa Tuubaa di ko wax feneen di ko wax te xol yi mun ñu ànd nekk benn kon lu wutale nit ñi ñaata juma moo nekk ci rek ci département Thiès bi te imam bu yéeg sawwu sufuufakum allifu bayna qulubikum bu demee bay tëj daal ni allahumma sawwi sufuufal muslimina wa waxid kalimatal muslimina wa allif bayna qulubil muslimina ñëpp naan amiin amiin te du sotti mos ngeen a gis ku jiwul toog ci këram nawet bi di wàcc mu yor kurusam di ñaan gerteem naat kon jàmm jooju tappoo googu il faut que ñu dox ko te bàyyi tàqali ko waaye di ko ñaan ca jàkka ja amin amin te duñ ko doxee duñ ko waxee duñ ko xalaate dara kon l'islam dafa woote nit na ñëpp ànd nekk benn li tàqali woon nit ñi mooy colonialiste fi ñëwoon bëgg toog ci réew mi daal ni farriq tasut farriq diviser pour waaw tàqale nit ñi pour am place toog mu ñëw nag tàqale ñëpp waaye mu fekkoon fi baat bu ñu boole ñun ñëpp léegi ngeen julli fi tàkkusaan ana imam bi fi jiite mu nekk kenn mooy sëgg ngeen soog di sëgg mooy sëgg ngeen di soog di sëgg waaye bu ngeen dee jàng fatiha iyyaka wa iyyaka ihdina kon yaa ngi wax bi lisaani qawmika laa bi lisaanika yaa ngi wax ci sa làmmiñu nit ñi nga nekkal waaye waxoo ci sa làmmiñu bopp te mënuñoo ànd mukk nekk benn rawatina nag fi ñu toll fii di caay nga dugg benn biir caay benn bàyyi bu fi sant ñang dugg ci biir këram ñu tàqalil ko këram téeméeri nit te yéen ay fanaan ci kër gi yéen a fi xëy yandu yéen a fi lekk yéen a fi juddoo yéen a fi def lépp mais tàqale nañ leen ba kenn mënut a jublu sama rob fi mu toll ni ñëpp a ngi préparé boo gis rek mu ngay préparé nu muy tontoog nu muy waxee nu muy defee waaye yàlla boole na leen bu yàgg ngeen lànk l'islam colonialiste bi ñu fi ñëwee nag tàqale réew mi fenn fu nekk ñu tàqale kenn ku nekk ñun la yow te yàlla rek la benn drapeau rek fi nekk di flotter kenn rek ku téye ñi ci des yëpp dañ koy séentu muy rasulillah moom rek moo téye drapeau bi ñi ci des ñëpp coow fi nekk rek waaye kenn yorul dara kenn ki rek ko yor ñu ñëw nag def nit ñi ay classe kenn ku nekk xeeb sa mbokk ngeen bokk benn geñ ñu yëkkati la ca kaw ki amul dara tagatane ko ñu wàcce ko ci suuf bu ñu lu ñuy wax ak yow lañ koy waxal bàyyi ko kër googu ku ko tas borom kër ga la waaye du kenn ñu def ñu nag ay kuréel def ñu it ay mbooloo du ma tudd mbooloo waaye def ñu ay mbooloo waaye l'islam dafa ñëw pour nit ñu nekk benn wahdatu ummati sayyidina muhammad bennoo ak xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata la
farata ku ko bàyyi loo war ci yow farata la sharia wa'tasimu bi hablillahi wala ñun lu ñu tàqale waaye du sharia du sunna du diine